Mamour Diallo rek lim la mën a jox ci ay millions kenn mënulu ko wax. te xoolal le mec il m'a forcé ma am benn conversation am moom comme si moom daf may jàppale rek nee na comme si daf may jàppale est-ce que xam nga loolu. moom ci boppam. te moom moo tëgg lépp ah. waaw. moom moo tëgg lépp moom moo ma wër si ba gis ma man xaw ma woon kan la mais dafa tiid moo ko waxoon ne am naa benn cible boo xamante ne le gars yi dafay dem di koy seeg ak moom rek. Mamour Diallo moom aussi ñu dugg dem Maître Sow yor naa benn lii nii li yoo xamante ne Maître Sow moo ko bind si loxo numéro jox ma ko dinaa la ko jox Maître Sow Maître Sow ñoom ñëpp ñu wax si après ñoom ñu ne mun nañ am sperme ma ne leen sperme comme ça veut dire quoi yéen est-ce que ay nit ngeen et tout ça ñoom ma wax ne dama retourné waat li nga xamante ne duñ ko def say ni doom déjà loolu noonu c'est benn affaire bu grave ñoom ma dama retourné waat pour ñu am sperme. gis nga nag loolu nag gis nga loolu noonu rek. ce qui est grave. luñ ci mën a liggéey am naa ci